صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد معننا من نفر رديت عن المولى وأن خير خلقي عليه السلام من اكتب السفر salam alaykum suñu mbokk internet yi sétanté CR Sénégal sa su nek rek ni lañ leen koy défélé du lenn luddul wadjal magal gi nañ ko défé won sa mbalé mais lañ koy défé wat ba légui ñi ngi fi ci Touba guy mbind ku xol na xamné askano lawbe ño fi dajé té yaakaana ni kuy bëdd lu bax lu nek wala wërsegu yaatu sété lawbe yi lawbe tay ño xewla safar rek ñu wara ñew xol leen ak Seigne Fallou rek and ak mom ak gaay yu bax yi ma sha Allah ak seen adrouma yu rafet yi ñu fassiyene dugg ci rek tala andal ak man ñu dugg ci biir laaj suñu gaay ñom ba tay rek ñi ngi fi ci askano lawbe gaay nak ño xewla safar seen déguisement yi ma sha Allah ma xor rek gesso gis na go ñoo xamne gaay yaangi daw de xamu dugg ci biir xol gaay eh baye leen bu leen daw bu leen daw ani seen jowrin ani seen jowrin ani jowrin ah eh yow la gaay joxagne de yow la gaay joxagne yaay jowrin eh deggal li baye ma nak may ma tuuti rek ma laaj la tuuti rek ñew ñew ñol ñol no wa tesser ñoo ñew rek am yow tamit li dafa neex ngeen xew leen ni ñu war leen ko wonel ah ci public bi addu yépp di leen gis dafa neex wa tay ñu doon ñew nak ci seen safar tay di leen laaj no leen dundé safar bi affaire yoy dal tournel ni waaw ginaaw buñu santé yalla rek julli ci yonenté bi sante serigne touba khadim rasoul bu wër sante ki nga xamné mo tax ñuy defal muy serigne touba sante sunu mamouri sante sunu jeurini di am contactement rek ci bisu tay bi parce que li serigne touba lañ woté safar lañ wax 18 safar té da no nek ay ndaw tollu ci aduna seen xel demul ci lul tak seen laxasay ligéyal serigne touba té serigne touba amul tanki ginnaw tanki kanam la am ma ba tax li mën taxa joxe rek nañ dundu mbekté mi kon mbekté mi la ni dundu di santat bu wër wër di siara di ñaan yalla suñu borom lepp luñu def ren bu deewene suñu borom fulal ñuko ak borom touba lu nu man ben bu deewene ñu man ko ñaar suñu borom def be kenn baña manki muy gor di jigen kep ku fa joge rek yalla defal la yokote ak tawfiqi serigne bi di ñaan ci yalla suñu borom lepp luñu fi di neubé rek ak lepp luñu agalé suñu borom agalel ñuko di sant ñepp di wax mention spéciale ci ñepp di sant ñepp di gëreum ñepp amunu fayu kenn li serigne touba rek ko man yaay deug nga wote mbolo ñu wuy ci la perte sa temps tek say xewal ñak ci sa doole ñak ci sa poste lolu serigne touba ko man kenn munu ko def lo do ma dama dudul serigne touba mi fi nekkal xala yaay ni nak ñom seen xel nekkul ci dara bëggunu dara lodul and ligéyal serigne touba santane ñi nga xamne ni ño jël ligéy bi tek ko suñu loxo mais dañ leen kay delo wat bokku ko ak ñom parce que lepp li nga xamne rek jël nañ ko tek ko suñu loxo dañ koy delo wat kulluhum rek yaangi ci senes bi yaangi ci mamour muy goor di jigen dañ koy partager ndo ak ñom bokko ndo ko dundé ko ak ñom ligéy yo ndo ko kafo ndo ko fo ndo ko rew ndo ko dundé ko serigne touba ji dundé ko bamba ji ba kéro muy jeex di ñaan ci yalla suñu borom al muntaha bashir mu fi yalla tek yalla ko fi yalla yagal tuwer lepp lu mu ligéyal mamam suñu borom fulal ko ko di ñaanal xalé yi kulhum di ñaanal goor yalla yi kep ko def ren yalla nga def dewen waaw ñi content nañ jere jeuf content nañ eh ajo way ajo nay neex law ba ye xewla de eh gaay yeen la ajo waaw gay deggal di xalé sante ngeen le waye ku len sante ni rek lepp yef seigne touba dama bëgg na xol ak bis bi nu mu nexé ni nga wax ma yow ku la sante rek ba paré nga door ma wax man mohammed ak borom touba rek mo ci japp bu baax bak seigne salé mom mo japp ba lepp baax bak seigne salé moy lolu ndax li mom seigne touba rek moko mëna am ñu ñëpp ñu and ñu doon ben nek ay xalé tamit nak bak seigne salé bëgg lu neex rek mo tax ñu def te dañu bëgg mu gëna yok bak seigne salé no day yok sax ndax serigne touba mom amul tanki ginaaw yoy kanam rek la am sa su nek non la fay deme ma seen jigen ni ni ma sha Allah yene tamit yene ngi sante jonga ma ngeen ni waye kan mo len sante ah gis nga de lepp dal bis bi ba safar bi rek ak serigne bi ah degal li sante safar gi ak serigne bi ma sha Allah ah
acca way nay neex la oui ma yeen sen dara du yomb parce que dañ na law be te ku bëgg wëse ku nekk da wuté law be ma sha Allah yalla bu len ci dugg han dama bëgg na ngeen woné sen bop ba wa tcr yépp xamné ñi ñu sétte jar nañu sétte muy law be tay ja ñu def ni def suñu safar ci bis bi def suñu dégagement magal bis bi té ku na xamné ñu lay labé serigne bar dañu bëgg serigne touba lolu dal mo waral li tay ma sha Allah wañ nak ya nga gëna xam peñé ci seen kanam é wayé li xew fi é li lan la lan mo xew é law bay xé agal baama séti ñal ah é santanga le numu démé ni yéna xew le tay yéna xew mayma é ay way bi mo na an waaw ba tay rek comme niñ ko defé ci basse ba buñ fa joggé ñi ngi fi tay ci guuy mbindi tamit ñi ngi ci wañ bi ñew nak fekk fi jorini wañ mom ñu koy laaj rek mom nan la jité wa wañ bu tay waaw xana di wax assalamu alaykum rahmatullah wa barakatuh di ziar di nuyu serigne muntaha mbacke mom serigne basirou diko ñaanal serigne borom bi guddal en fanam balim nal ligéel ko mamam ju sel ja mu agalé ko nim ko bëggé ci daraja cheikhul khadim diko ñaanal tamit serigne cheikh jëm fall mi fi jug baye ko serigne borom bi xara ko aljana te tass ci barkem ci daraja cheikhul khadim diko ñaanal fi ki fi tok tamit mu agale nim bëgge ci barkep cheikh ibra waaw xana di wax contane di wax ne di nuyu suñu mama yi suñu ginaaw di len wax ne sant nañ len bu baaxa baax parce que depuis suba ñing fi ñew waaw diñu jappalé manam dañu suñu xol sedd dal suñu te ñun danaka suñu xol bu sedd rek duñ mëna wax waaw di wax ne manam ku gis li rek xamne manam liggéey serigne touba rek mo am jëriñ liggéey serigne touba rek mo am solo leneen amu fi jëriñ leneen lu way di def tamit dang ko sanni waaw te li dal moy tawfiix bi waaw bo gisee li rek xamne ñi and nañ ci pass and ci pass gu wër dal te loolu mo am solo xana di touba laat dal bu wër wër di nuyu sama mbokk goor yalla yi fi nekk yépp di nuyu yaay boy yépp di leen wax ne contane nañ bu baaxa baaxa baax ci ñoom bëgg nañ bu baaxa baax dal suñu xol mo sedd waaw di ñaan serigne borom bi dimbalé ñu ba li ni nekk manam ay manam raison yi taxawal jeunesse yépp bolo and don ben liggéeyal serigne touba loolu dal lañuy ñaan serigne borom bi serigne touba cheikhul khadim mu defal ñuko ci daraja cheikhul khadim di jéggal waat bi wër nak assalamu alaykum rahmatullah waa kon non la ko waxe dan moy jité wañ wi mom nak da momay wut wax lolo tax danaka ay cadeau bari wu ci waye nak ma gestu nak gestu gisat kenen ñu dugg ci bi rek laaj suñu yaay yi nga xamantene ñomi tamen ñoy yor walum liggey mi ñongi ci soblay ñom ñoy fédé soblay ñoy défar affaire salam aleikum yaay bo ñu ngi la fekk fi tay nak ngay sédé le nokos bi waté sé rek ñoo ñewon tay ci safarou lawbé yi nga wax ñu rek yow no ki ye gisé bis bi tay ah ma sha Allah fatou bar fa kallo xalé dañ ko def daw mu réussir trop machallah ren tamit ñu defaat seen jom nata xaaliss xalé yi ci nekk Italy jappalé leen ñun seen yaay yi ñoom ñi tok ak seen magi jigeen ni ñepp ñew di leen jappalé bëgg rek yefi bu dawane inshallah ndax seigne touba mom ay mbiram du delu ginnaw mako kanam rek la jëm di ñaanal suñu xalé yalla na leen yalla def ay mag yu am ñam xalé yi am jom lañ yalla na leen yalla may ñu dundu ba seeni doom di ko def ci barki serigne bara mbake borom guuy min Seigne Touba mel nonou daw xar la won ren nak la xamna ne dewel mom gilem lay don ndax Seigne Bamba rek mo momi lepp ma sha Allah assalamu alaykum mbokk yi dara ak jamm ci assalamu alaykum mbokk yi dara ak jamm ci tese ak Senegal tane ka ñu fi nga xamanti moy Touba bi mi ci safar gi la xamanti ni no bay Cheikhul Khadim ñu xamal la bay nga xamne ñu jaay ci lepp jënd ak Seigne Touba ñu ko dara la leen ñu liggé ak Seigne Touba mo tax tay ñu wajjal ma dara tay di le waaw ginaaw bu ñu sante yalla rek julli ci yoonte bi di sante yalla bu baax di am contentement ci bës bi di la nuyu ñu ngi xel waccu waccu bëss mu tedd bi ngeen ñew suñu xol sax mu guuy teew bi ngeen teew waye liggey bi ñi la gëné doon la bay serigne bara nek ci jeunesse kenn doxal ñu muy liggey serigne touba nek ay xalé man may jawrin bi man may pot borom bi
liguey bi ñu ko doon dafa daw daw mo nekkon premier édition ñu dafa ko fi ci 10 minutes ren mo nekk deuxième édition mais aussi dama tout le gis né ñu mu démé dama doon dembu guddi ma xéra ma fal guddi ma xéra ma fal bi tout le gis né ko ñu jallé ak ñu mu nexé ak dund way ci def dembu tay nak dañ taxawal bëss bi jang kamil tas adalal nami ñaanal ci dalé waye ñaanal ci Touba waye ñaanal ndabot bi waye ñaanal serigne Touba yi def duguy mënd lolu taw fex serigne Touba mënu ko passer bis ba ngi ni ñu ngi dundal guddi gi amal nañ ay berne am nañ jangul s2 lolu mo waral bis bi nga ma am rek parti ma li nga xamni mel tour bi abou aziz hein abou aziz abou aziz abou aziz ñu ngi safar gi ba légui safar lawbé yi lawbé yi nga xamné ñu jaay seen lepp ci neeku seen tuwa ñu ngi taxaw kenn ci ñi nga xamné go ñu organiser safar gi soxna ci nga def may fi seen bi naka nga tuddu mu xéeri wañ président jëlé ci Touba so ba légui gis nañ la nga nekk ci safar gi di nga ko genn yow ana lan nga bokku ci daaira bi lo ci doon manam man may président daaira bi ñuy seen mën la manam ndessal xobbi nak mo sedd trop trop ma sha Allah parce que day wajal bi ci sewal khatim bi mom mbegg la ngay dundé yakar la xobbi mo sedd ba mu ta wax mais ndax ngi gisé bi tay bi am ci contentement rek contentement nak bu baax baax ñoo ngi sante serigne bu baax tamit ma ngi leen di dégal parce que liñu am né yombul dal dama bëgg ngeen ay ndaw yu jugto liggéeyal serigne bu baax lool yaakaar na jafé na lool ci réew mi kepp ku ko wax sante bu baax lepp lu serigne ci dégg na yi né lobé sewul khadim yi né jaay ci lepp jëndé ko ci billahi dafa leer serigne bi rek moy ñu ñop lool lool ñu bu yalla bu la sa baat bi merci merci bu ko jërëjëf na la baay nga ko dé ci liggéey bi sun borom may la jërëjëf jërëjëf gaay ba tay ñong ci safaru li nga xamanteni moy safaru lobé yi may tax wa kenn nak ñom muy serigne cheikh djum mom defena na ben bafal bo xamanteni bobu legui tan muy dugg ci genn ni cheikh dafa melni da nga and ak mbekté mu reey waw mbekté bi mom amna commencement mais amul yomukaay amna tambule mbay mais amul yomukaay parce que jour bi ko sabouré debul affaire bi commencé cheikh bi lañ ko ndëkk dara jaar am cheikh bi ñu dem ba legui dem ba ligéy sawar gi wa cheikh bi lañ ndëkk def gu dem dara jaalé ko cheikh bi jang nan khasaayit bernel non sal nan sunu wax jang nan ci guddigi dara jale ko sebiro avant tout
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبصر السفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه هجيب به لجاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وأن خير خلقي عليه السلام من لو ربت بالسفر